ah madame empereur dégg nga madame empereur. kuy madame empereur kuy madame empereur ma ne Ami Mbaye. kan mooy kooku man xaw ma. Ami Mbaye mi nekk ci série Bété Bété. waaw madame empereur da lañ koy woowee temps. luy madame empereur de benn lañ ci xam muy buri baa ci li buri laa wax buri yaayu Mohamed yaayu Serigne Saliou man de moom laa xam ci madame empereur ko nga xam ne tubaarkàlla ma demee ca palaasam booba lu fa baax man la ko jox saak bu baax dàll bu baax tey jaay marque jëkkëram teg ko place tubaarkàlla macha allah Balla Gaye empereur nag boobu yàlla na ko jëkk yàlla na yàgg am ndam ci barke Seydina Mohamed ñi ngi noddu timis gi nag wax dëgg yàlla. madame empereur. waaw madame empereur moom tubaarkàlla kenn laa ci xam buri bàcc li séeri Balla Gaye yaay Mohamed tubaarkàlla borom yaay ju baax jee ci àjjana kee jeeg bee toog daal ñu teg ko ci palaasam bi mu yor palaasam bi tubaarkàlla macha allah toog këram gee toog macha allah géré njabootam ay njëkkeem ki gorom bëgg ko tubaarkàlla kookoy madame empereur. mais madame empereur bi nga xam ne jamono ji moo yëngal dëkk bi sénégalais yi moom la ñuy wax TikTok bi Instagram Facebook foo dugg Ami Mbaye la ñuy jël di ko woowee madame empereur. waaw gis naa ñu monté benn photo nag gis naa ñu monté benn photo Ami Mbaye mi ne Bété Bété. gis naa ñu monté benn photo teg ko ndeysaan waaye dañu xam ne Balla Gaye empereur mi mooy ñaareelam waa empereur mi mooy ñaareelam empereur bi mu empereur mi ci ca digg boppam moom am na loola raw de ko lu ma raw Balla nee na ñu takk na ñaareel takk na Ami Mbaye takk suuf. waa xanaa dog may laaj du dog may laaj man mi toog man mi nga xam ne tubaarkàlla macha allah bu fekkee takk yi xew ci jamono ji takkagut de xaw ma yeneen takk yi façon yeneen takk bi xew mais bi takk bi xew ci fulla ak fayda bi war a takk xanaa kon yow déggoo barki dem ba Aziz Ndiaye bi kii takkalaate moom nu mu tëddi Oustaz Modou Fall dama ko bëgg dama gis naa nag maa ngi koy nuyu waale ndeysaan mu def lu rafet dem ba ci sëñ Muntaxa wane na ni kër du ne benn lañu maa ngi koy nuyu waale loolu bu baax a baax lu rafet la def bi mu toogee ca saal ba ñuy kaf Aziz Ndiaye dañu ko yee kii bokk ci loolu buri pare na buri pare na amul beneen Balla pare na ci buri rek la yem loolu dafa neex. mais lan moo waral coow li parce que sénégalais duñu tëb rek wax benn affaire ne Balla takk na Ami Mbaye ñenn ñi ne takk na ko takk suuf duñu ñëw rek joxe information boo xam ne xamuñ ci dara. xam nga leen mooy problème mu Sénégal Balla am na ndam ndam li doon ndam boo xam ne ndamu jàmm ak salaam la ñëpp yéene ko tubaarkàlla macha allah waaye il faut ñu am luñ teg ca ndam la waaye buri aawo dallinkoor ku bëgg muy góor ku bañ muy góor jal bu yàlla jal boo jalee mu jal jali boo jalut mu jal jali bàyyi ca temps yow am na lu la fa bàyyi yow am na la romb non am na la fa romb xam nga am na la fa romb dafa am moment yoo xam ne dalaa romb waaye di sabal ak tuwi di nga muñ xam nga tax di nga muñ mooy yàlla ko àlla fal cat buri day doomi sëykat doon jàmbaar doon ku kanamu jëkkëram ginnaawu jëkkëram macha allah suufu jëkkëram kawu jëkkëram it doon jëkkër joo xam ne tubaarkàlla jëkkër ju ko yërëm jëkkër ju ko bëgg jëkkër ju ko sagal jëkkër ju ko suturaal jëkkër ju xam mooy kan xam nga sëy bi ci dàq xam ban sëy la sëy bi la jëkkër ji fonk jëkkër ji la yërëm te Balla dafa boole ñett dafa bëgg buri yërëm buri téye buri boobu diggante na ci nit ñi rafet am ci njottu gu rafet it nag te bañ a dugal li aawoo ki ñetteel ak ki ñeenteel déedéet buri mooy aawoo mooy ñaareel mooy ñetteel mooy ñeenteel mooy taara téléphone bi doon sonné léegi Balla ma doon woo Balla lu mu wax ci Maria dal ma ci Balla ci kii rek laa yem ci buri rek laa yem takk suuf ki nag waxu ci dara déet man day wax dëgg yàlla takku kaw ak takku suuf ak takku wet ak takku genn wàll xamal naa la ñaata jigéen ju fi toog ban lay takk suuf nan la xoolaat perte nga parce que danganu Oustaz Modou Fall wax na ko danganu waaw pour lan may jigéen jongoma loolu mel ni ma war a mel ñu may takk suuf ma di ko nangu pour lan léegi loolu pour lan la wax ëllëg nga am doom yàlla weddi sa doom war a doon ñu naan la du fi doon noonu yëguñu ko woon kañ la woon pour lan loolu baaxul du dignité yi jigéen du personnalité yi jigéen bul bëgg xaalis wala nga bëgg million ba nangu loola bu ko nangu bu la kii takkul rek kii takk la mais lan mooy problème bi luy takk suuf
parce que ñu bari ñi ngi naan instant bi diggante Boury ak Bathily ak Balla Gaye dafa mel ni neexaay bi dafa des ndax bi coow li amee léegi daal mel ni kër gi dafa yóbbu. kër yëngu de Boury nga këram toog Boury nga këram toog di taajal jëkkëram lu mel ni mi di bànj la ko sondelam muy noppalu ñaara xew na nga dem ca ñëw xewe waaye fii day xewoo fi mani Boury day tubaarkàlla bër ki démb rek la def benn sortie la bër ki démb rek de benn make-up la may rek àdduna bépp xam ne make-up génn na benn make-up la def dama ni barke Serigne Touba Mbacké dama ni benn make-up la rek laa wax ñu xam ne make-up ñëw na ki moom make-up bi ngi nii taxaw ci jongoma ci dal gi waaye bàyyi ma yow tam Boury yàlla ko yàlla fal jàmm. fan nga teg ni Balla Gaye daal warul takk ñaareel takkul ñaar. parce que nobel la nobante la ñoom ñaar bëggante nañu ay yàllaaxa lay laaxa itam laa ne comme ni nga mal foo lii ma jàmm la. ayca ngir ñu tàggatoo Badiane Bossé dañuy dem ci sa benn mbokku actrice comédienne muy Yado gis nañu feebaram wax ji bari coow li bari yàqante bi fii ñaa ngi ko génn bébé Eva génn ñeneen ak ñeneen génn camp yi di defante gi ni mel feebaru Yado polémique bi ci am tey boo amoon kàddu yoo xam ne moom nga ci sànni ñu tàggatoo. ndeysaan nag mu nekk nag lu am solo wax naa ci barki dem def naa ci émission barki dem rek Xaas TV waaye wax lu baax du doy waaw te wax fa nga war a waxee itam waxe naa ko foofa nga laajee ma ko fi dafa am importance Yado di suñu mbokkum artiste man nag yàlla dogal na ni miinu ma ko ndax artiste yi bëri na ñoo xamante ni ñoo bokk aar mais xamante wuñu premièrement erreur mooy loolu xamante wuñu duñu demlante duñu association yaa ngi fi mais dama ne man arko Pikine arko Guédiawaye bu ne bokk naa ci mais dama ne li war a tax ñu war a suude maa ngi ci groupe yi tamit mais maanaam ni ñu war a mën a suude woo dafa xaw a des parce que li tax dafa xaw a des mooy artiste la lu la naqare war na maa naqare lu la metti war na maa metti waaye li lay naqare booy seet maa la koy teg dañu bokk aar bi muy ci bépp aar nag côté be musique beeg fecc maag taasu baag fépp lay fi nekkee ki ci sa xol di métti sa morom artiste war naa laa xool wut ndox mu sedd meew mu sedd jox la nga naan àndandoog yow naqaro ba mu sedd mais léegi nag jamono ji toll na foofu am na nag ñoo xam ne bokkuñ ci am na ñoo xam ñi ngi def lu baax am na ñoo xam ñi ngi koy yëf mais nañu seetaat monde bi ñu nekk jamono bi nekk Yado nag nekk koo xam ne sant yàlla bu baax ba yàlla dogal na ni tubaarkàlla liñ ci doon bëgg ñëpp nit ñi yàlla dogal na ne am na ñi ci dugal seen dërëm yëpp ak ñi ko ci dugalul ak ñi ko doon bëgg a def te defuñu ko yàlla na leen yàlla bindal yiw ndax nit dina am yéene def téeméeri dërëm yor ñaar téeméer fi mu toog te yàlla du dogal ñaar téeméer boobu dugg ca waaye am na yéene kon ñi doon yéene ak li ñu gis lépp yàlla ci yàlla def barke def ci tawfeex ki tëdd nag yaakaar naa ne soxla ñaan la gën a soxla nga génn di defante ñaa ngi ko génn fii bébé Eva génn fii yàqante beeg wax man yooyu sax seetaanu ma ko man ndax xam naa ne daal lu mu ci mën a doon maa ngi seetaan seen extrait ñoom ñaar mu rafet waaw mu rafet lool wax dëgg yàlla ndax loo xam ñoo ko daan def mu rafet ñu ànd daan ko doon ko liggéey mu rafet kon nañ ko ànd mu rafet parce que nga xamante ni tubaarkàlla bi dara ngeen daan ànd bi dara dee dara bul fàtte ànd leen muy ko góor di ko jigéen di mag di ndaw addu démb dafa am solo di fàttaliku démb dafa am solo parce que kenn ku ci nekk bu fekkee da nga bëgg a indi sa wàññitu sutura morom teg ko ci kaw taabal ji fan la sutura ne bu fekkee ku ci mer génn sa ayibu morom teg ko ci taabal ji fan la sutura nekk bu fekkee ni ku ci mere kii tey boole ca kële boo waxee kee boole ca kële léegi ñan ñooy ànd man su ma la meree yow laa ko seqal mais sa cameraman yoon nekku ci léegi man yow mi nga xam ne yow laa mere su ma gisee nga toog ak kii ma mere kooka kee toog ak kii ma mere ko kan laay waxal laa wax yow laa ko seqal nañu fekkee nu ñu jubóo yoo ndax nag kaa ma xamal la ñaar nag pët du tàqale maamay ko noppam de pët du tàqale mbaam ak noppam ñi war a ànd rek ñooy ànd loo gis paire la loo gis ñaar la kon yéen ñaar ñi war a ànd tubaarkàlla macha allah boole bokk nday ak baay góorgóorlu leen kenn bañ a ree bët ñaar la paxi bakkat ñaar la tuñ ñaar la nopp ñaar la loxo ñaar la tànk ñaar la nday ak baay ñaar la ay seex ñaar la tubaarkàlla macha allah sa ñaari patt yi ñaar la patt rek laa wax loo gis ñaar la am na yoo xamante tubaarkàlla macha allah wax dëgg yàlla doom man ñaari patt rek laa wax waaw mais nañ jàppante nanu referante Yado nag yàlla na ko yàlla defal jàmm wéral ko ak képp koo xam ne yaa ngi tëdd yàlla na yàlla wéral jugal la
waaye daal suñu sañoon daal réew mi fi mu toll nii ci jàmm ci ñëpp nag nanu jàmmoo bokk ndey ak baay te ñaanalante ndax ndox wàcc waaw yàlla na yàlla fal cat defal ñu jàmm doon ñu sutura waaw di ñaanalaan ñëpp jàmm nag di wax nag yow nag moom da nga nekk koo xamante ni tubaarkàlla sunu doom nga ndax fu la buru gis dajjeeku fu la sumbulu gis dajjeeku man fu ma la gis dajjeeku xam nga loolu dafa nekk loo xamante ni da nga nekk journaliste boo xam ne macha allah wax dëgg yàlla yéen ñëpp a baax mais yow da nga nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla ci suñu biir doom nga te loolu sa yar moo la ko may sa teggin moo la ko may toujours booy dugal yaa ngi xool li ngay def pour bañ nit ki am erreur pour bañ nit ki am problème wala bañ nit ki dangam te loolu defoo ko ngir nit ki yaa ngi ko def ngir sa image ndax boo génne loo xam ne waroo ko génne kooku bu amee problème balaa def dara yow lay njëkk a woo dañu tëggalam talaata ndax min nga talaata jaajëf. merci beaucoup ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal Badiane Bossé moom la ñu dalaloon tey doon waxtaan ci lu jëm ci wàllub aar sant bu baax Ali sama caméraman sant ko moom itam jox leen rendez-vous beneen yoon beneen daje jërëjëf.